sànq benn mbir bu doy waar mooy ba ñuy samp seen TV. ana ni ci taxawee. ak di ngeen daajee seen première plateau émission. mais fàttalikul tamit lu am solo. moo di taw Abdoulaye Wade. waaw. dafa amoon benn élan bu amoon ci presse bi ñu tuddee woon état bi dàkkantalee ko le monstre. le monstre. tey nag monstre bi nga xam ne moom la ñu jàkkaarloo. c'est un monstre froid. muy benn. méchant. c'est un monstre froid et méchant. ba tax na yow si boppam sax da ngay posé wu question pour ngay xam ne li ñuy dem nii sax gëmuñu ko. tey jii Bougane. tey jii laa la wax nii. balaa midi. waaw. bu nekkoon ne. dem na rek d'accord ak ki nga xam ne moo di Macky Sall. waaw. président de la République moom ci boppam mooy woote téléphone. Laissez-moi ce dossier là. kon xam nga buñ koy def. dañuy wax ne woy ay loi la ay texte la ay règlement la gëmuñu ci dara. dëgg la. li am tam nekk dëgg dañ ko wax te tey. Bougane a choisi lui de faire sa politique. en dehors de la mu créé. lan la créé. muy Sen TV Zik FM Tribune ay ndaw di fa liggéey. yow nga koy suba teel ne da nga am slogan xëy ndaw ñi wëlbatiku parce que diw àndul ak man. nga ne lépp lu mu defaroon dama koy yàq. tey jii koy waxal yàlla te yàlla tax xam ne c'est la position de Bougane qui dérange. qui dérange. maintenant nag fii nga xam ne lañ war a waxee kilifa diine yi. xam nga lu tax loolu. kilifa diine bu dee tagg nga Bougane. dëgg la. mais nag dañ leen yàgg a wax da leen artu. parce que bés bu ñëwee boo leen di àtte mbaa du yéex. parce que nit mënut a nekk fii yor réew mi. ci tànneefu sénégalais yi. ñu sekk lañ. nga nekk njiitum réew. parce que xam nga wax ji buñ ko ragal. parce que tey jii bu ñuy wax dañuy wax ne c'est mu neex ko mu naq que c'est sous le régime de Macky Sall que lii xewee. dëgg la. donc yow ñu seet la ci nga nekk ci 17 millions Sénégalais nga leen di jiite. ñu sàkku ci yow yërmande. di fënatal. est-ce que tey jii mën na ma wax na ma groupe de presse yi ànd ak moom yëpp nga xam ne ñoom dañ leen di gis ci meeting am. dañ leen di gis ci ay tournées ils sont en règle avec le fisc. amul. dama ne est-ce que moom mën na génne ay preuves palpables. mënuñu ko ñii ñëpp ils sont en règle. mënuñu ko maa leen défier bàyyi mënuñu ko. muy benn ñaareel ba pare tamit nag ñaata teraanga la leen defal. kenn mënu koo xayma teraanga la leen defal. kenn mënu koo xayma. yéen conflit d'intérêt manifeste di am. collision di am manifeste ñëpp di ko gis. ñu ne noonu la ñu yoree réew mi. d'accord naa ne yàlla moo joxe nguur. loolu d'accord naa ko. mais est-ce que yàlla dafa ne bu joxee nguur ba pare dafa génn aaya boo xam ne dañ ne bu joxee nguur ba pare ki yor nguur dafa war a noot askanam. lu ko neex def dafa leen war a bunduxatal. lu ko neex def bu àndul ak moom daf ko war a faagaagal. man damaa bëgg ñu génneel maa yooyu parce que lu tax may wax loolu. bés dina ñëw fii. ñaanuñu ko yàlla lu gën a garaaw xew. nit ñi génn def loo xam ne kenn du ko ñaan yàlla. nga ñaan leen njëkk ñu fëratal la ne la xanaa yow da ngaa fàtte ne yow bés bu ñu doon toroxal da nga seetaanoon. da nga seetaanoon. parce que lii xam nga le président Macky Sall c'est un homme déterminé xam nga li ñuy wax déterminé mooy lan. même boo xamee ne il va tout droit au mur il va y aller. parce que foog ne lu ko neex mu def. te dara du ko ci topp. du ko ci fekk. mais convaincu de ça. parce que aujourd'hui mais dama la wax ne dégg naa Abdoulaye Daouda Diallo muy expliquer ci affaire redressement fiscal bu des médias. ma ne ko waaw Abdoulaye boo waxee ci loolu ba pare am na aalikal la joo xam ne yow yaa ko def dak taw bii. ci suuf Assane Diouf. waaw. IAD. Stade Assane Diouf. waaw IAD. loolu yëpp yaa ngi ko jël ñu jox ko chinois yi. ma taxawoon génne leen papier yi ngeen ko joxe chinois yëpp
xam ne da ngeen ko bazardé ak scandale financier bi nga xam ne mi ngi ci biir. mu nekkoon ci loxo notaire dem ci beneen notaire ñu war a seet kat ban ci ban notaire la nekk. est-ce que yow mi ministre amoo ci li nga xam ne moo di collusion. amoo ci conflit d'intérêt. donc moo tax may wax ne réew mi nañ ko tegaat ci dëgg ñuy wax dëgg te yàlla tax. te yàlla tax c'est important. parce que lii ñuy def nii man damay jékki ba si yàgg ma ne yéen ñii ak soxor la c'est de la méchanceté gratuite. lii lan lay yokk ci état wu Sénégal lan lay buñ may wax ay affaire redressement fiscal ak exonération ñaata société ñoom lañ fi nekk ci ay din ak société yooyu te duñ def di la defalee exonération fiscale. kenn xamul lu ñu toll. ñaata société étrangère. bari nañu. yu fi ñëw. bari nañu. ñaata société étrangère ñoo fi ñëw dugg fi ci réew mi defuñ fi dara ñu defal leen exonération financière ñu def lu leen neex. di dugal lu leen neex ci réew mi donc je pense que il est temps que chacun prenne ses responsabilités mais ci loolu nag dama leen di wax des médias yi. waaw. bu nekkee presse bi ngeen ni yaakaar di ngeen ci wéet. dëgg la. parce que dama leen di wax nañu waxante dëgg. non dëgg la soit hypocrite. dëgg la Baye Alé. bu nekkee ne presse bi ngeen ci yaakaar di ngeen ci wéet. dëgg la dëgg la parce que xamalu tax. waaw. la presse est caporalisée. tout à fait. la presse est caporalisée. tu as parfaitement raison. au contraire dañuy wax ne oui il n'a qu'à payer wala yooyu. or taw Abdoulaye Wade gis na ne ñun ñëpp dañoo manqué woon gis nga dañuy wax rek mais ba ñuy créé convention jeune reporter la première marche que des journalistes ont organisé ñun la woon. waaw. ñun la woon. waaw pour la libération de Madiambal Diagne. ñun ñii la woon donc le combat a toujours existé. bañ ko toogee di ko wax patron de presse yi dañ la waxoon ne journaliste de marche ñu ne leen ñun ñoo koy organisé. waaw mu nekk une réussite. ñu libéré Madiambal Diagne taw Abdoulaye Wade donc je vous dis que gis nga boo leen xoolee fi mu nekk nii ce que l'on voit mooy presse bi dafa mel ni dañuy yàq tax ñu éliminer kenn. ñu éliminer kenn ñoom. dafa mel ni éliminer kenn mooy tax ñu dund. dëgg la waaw. dañ ko yàkkamti. tout à fait te nag kaay wax la benn affaire de. waxam maa ngi koy wax démb mag ma ne ko wax bee fi nekk rek de mais yàq bi ku mu dal nga yuuxu. te yàq bi nag bu dalee ci kii suba mën na dal ci keneen. maa la dëgg la. waaw te nag lii leen daal laa leen di wax mooy. soyez solidaires. surtout. au niveau de truc. surtout. tal nañu groupe sud. bañ a faux quoi. ñu koy fajal ñu yenn ñu yëpp dugal kaso. dëgg la. donc xam nga dund nañ ko. dëgg la. mais je pense que aujourd'hui nag il est temps xam nga la riposte bi lan la riposte bi xam nga lan la. ñoom dañuy foog ne ay télé ak i rajo mooy tax nit ñi di la dégg. non wala sénégalais yi di la dégg forcément. non non. ban tëjee seen télévision YouTube bi noo leen ci def. dox ba mu doxal. da ngeen fàtte woon sax da tëj nañ seen télé. dañ ko fàtte sax dëggantaan. il faut mener le combat. il faut mener le combat. lépp li ngeen war a def. def leen ko c'est un combat. c'est ça. affaire bi amul làq-làq c'est un combat il faut la. c'est ça c'est ça. parce que gis nga. voilà maa ngi leen di sant di leen masawu bu baax a baax a baax. merci Baye Alé. li nga xam ne am na. te neexul kenn tey jii ci fajar bi. ñu dégg ñu ñuy wax ay de bu ñu duggoon DG yi de xanaa mbóot yi fa nekk dëgg bi toj. dëgg la. mais nag dama ne ñu war a wax nañu wax acte président na ko du nii. réew mi warut mun a demee nii. parce que moom rek mooy ne fii c'est la seule personne qui décide. waaw ku la wax leneen day wax lu ko naqar. moom dong mooy décider. mais damay wax ne c'est la seule personne. fii laa la moom dong ngay décider. mu jël Casamance ce dossier là c'est fini. c'est lui qui le dit. mu jeex tàkk. waaw. donc c'est l'unique personne boo xam ne aujourd'hui. moo am doole décider. c'est parce que day wax ne day c'est de la méchanceté dañuy wax ne oui ces gosses là da leen yar quoi. c'est comme ça qu'ils disent. et c'est malheureux pour le Sénégal. c'est malheureux. jërëjëf. c'est malheureux. jërëjëf.